nee naa la gars yi neen dañoo engagé ñoo gars yi ba 2024. pardon. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam wa rahmatulah. soxna si noo tudd. man Nogay Gajaga laa tudd. déggu ma. Nogay Gajaga. Nogay Gajaga naka tey. sant yàlla bu baax. nga jógee Nogay. Malika. Malika nga jógee. waaw. tey gis nga tey li sëñ Moustapha woote fii si stade Amadou Barry. ah xanaa am kontaan rek ñëw wuyu si suñu woote bi ndax ñun sëriñ Moustapha woo ñu si midi nag woo ñu si balaanu xadara woo ñu si balaanu wasi fa lañ yamale. Mbadou képp waaw bu ñu woowoon pour ñu fekk ko asamaan sax dañuy naaw di tëb ba bët set xalaat ni daañu egg kaw asamaan. tey lan ngay conseillé jeunesse bi nga xamante ni moo nekk Malika bi nga jógee. ah xanaa changer réformer changer dëkk bi rek am li ñuy xaar mooy ku ne yor sa carte daas fanaanal bu bis baa li ñu suñu kilifa joxoon rek ñu jaarale ko fa. dégg nga ko ñoom ñëpp benn carte la ñuy wax le 24 2024 la ñuy xaar le 20 ñoom ñëpp daal leen 24 la ñuy wax 2024 la ñuy xaar le 25 février pour ku nekk jël sa carte d'identité dem ci Baye Gadiaga votel li nga xamante ni moom la seen sëriñ sant muy sëñ Moustapha soxna si na nga def. soxna si noo tudd. Anta Diop. déggu ma. Anta Diop. Anta Diop foo jógee. Malika. Malika. Anta tey nan nga gisee tey li nga xamante ni sëñ Moustapha Sy mobilisé na ko fii si stade Amadou Barry. kontaan rek. kontaan rek. waaw. kon dégg nga nii. waaw. tey sa kontaan tey noo ma koy mën a wone. ah. nan nga ma koy mën a wone tey sa kontaan tey. ah nit ñi niñ taxawee nii rek ñoo ngi jubilé ak yeneen. tey mën nga ma wax kan mooy sëñ Moustapha Sy mi nga xamante ne moo leen fi yebal. waaw mooy suñu responsable moral. waaw. kiñ taxawu. ki tax ñëwuñu suñ benn moroom. jàngal ñu lépp daal macha allah amuñu fayam. tey jii leader pire tey kan lañ koy mën a focaliser ne kii mooy leader pire. ah sëñ Moustapha nañ ko teg ci loxoom rek mu doxal. ah sëñ Moustapha daal mooy doxal. waaw kon l'essentiel amagoo ci loo leer. ah. amagoo ci loo leer. déedéet. ah kon ba tey soxna yi daal benn cadre rek la ñuy wax ba tey ñoo ngi xaar 2024 le 25 février dem jëli seen i carte d'identité votel ki nga xamante ni carrément seen wasifa seen sëriñ moom la leen digal pour ñu sànni ko carte. naa la topp ma fii jël ma fii salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam. sëñ bi noo tudd. Moustapha. Moustapha. waaw. Moustapha fan nga jugee. Mbour. Moustapha yaa ngi jógee ba Mbour tey pour ñëw tey ci mobilisation bi nga xamante ni carrément sëñ Moustapha woote na ko fii si stade Amadou Barry tey nan nga gisee mobilisation bi nga xamante ni sëñ Moustapha woote na ko. waaw mobilisation bi moom macha allah ñu ngi nuyu suñu kilifa Serigne Moustapha ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ak maam Cheikh Capitaine waaw mobilisation bi tey lu kontaan rek di feete suñu 25 ans moo tax ñu jógee ba Mbour ñëpp ñëw fii macha allah ñu ngi jaajëfal mbokk yu fi teew yëpp di jaajëfal mbokk yëpp macha allah lii daal am na solo daal. waaw Moustapha étudiant nga wala ouvrier nga. kon man chauffeur laa. chauffeur nga. chauffeur laa kon tey chauffeur yi tey moom yaakaar naa ne bu ñu jógee mu dañoo taal gratuit rek pour teew bis sëñ Moustapha. waaw gisoo loolu la demee tey gratuit lañ ko def yëpp gars yi suñu oto waaw ñëw ak ñoom. ñëpp incha allah am na question yoo xam ne dama koy posé ñu bari ñi nga xamante ne carrément ñu ngi fii kan mooy candidat wu PUR 2024. candidat wu PUR 2024. candidat wu PUR loolu moom xamaguma ko moom. kon ba tey jii mun nañ ne candidat wu PUR 2024 surprise lay doon ci askan bi daal. surprise lay doon si askan bi waaw incha allah. lan ngay conseillé waa Mbour. waaw incha allah. lan ngay conseillé waa Mbour. waa Mbour waaw ñu génn rek ñëpp def benn booloo bu heure vote jotee rek incha allah 2024
ñu votal suñu candidat incha allah waaw loolu la ñuy digal gaa yëpp jaajëf. salaamaaleykum borom veeri jongo may jongo ma na nga def jongo dafa mel dafa tibi ba mu dem sama yaay Fall gii salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. soxna si na nga def. ça va alhamdulilah. soxna si noo tudd. maa ngi tudd Aram Gueye. Aram fan nga jugee. maa ngi jógee HLM ak Wakaam. HLM nga jugee. ak Wakaam waaw. ak Wakaam Aram ñaari kàcc moom dafa mën a jugee. HLM ak Wakaam ma jógee HLM jaar Wakaam ñëw fi. sa yoon bi mujj naa gudd mais non Aram tey lan moo la indi tey fi nga xamante ni carrément mooy stade Amadou Barry. waaw tey dañuy fêter suñu moitié siècle pur. oui loolu moom moo ñu fi indi. loolu moo leen fi indi. voilà. tey jii lan ngay conseil jeunesse bi nga xamante ni carrément tey jii ñoo ngi ci biir Pire. ah. jeunesse bi nga xamante ni carrément tey ñoo ngi ci biir Pire tey loolu di conseil. waaw dañ leen di conseil ñu gën a fier te xam ne li ñu jàpp fi ñu teg seen loxo foofu la parce que amul xiiroo amul ŋaayoo kenn fay ñu aussi donc objectif boobu ñu am loolu moom moo si am solo daal loolu lañ leen di conseillé voilà. ok tey jii xale jeunesse bi nga xamante ni carrément ñoo ngi nekk fi nga jógee muy HLM tey lan nga leen di digal ñu war ko def avant 2024. ñun. lan lañ war a def avant 2024 jeunesse bi nga xamante ni carrément que ni da nga leen di digal lan ngeen war a digal ñu def ko balaa 2024. fi mu nekk ni ku si amul woon carte d'identité daal demal nga uti ji carte d'identité ku si amul woon carte membre pur nga dem wuti ji ko loolu daal lañ leen di gën a digal ñu gën a vigilant tamit. tey jii mën naa ne tey parti Pire dafa concerné li nga xamante ne les Moustarchidines ak les Moustarchidaty wala concerné ne keneen nga xamante ni carrément bu nekkoo Moustarchidine wala nekkoo Moustarchidaty. parti Pire ñëpp la concerné. c'est démocratique. c'est démocratique Moustarchidine ñàkk nekk Moustarchidine parti la. voilà donc ñëpp la concerné. essentiel daal ñoom nee nañ na nga am carte bi nga xamante ni carrément mooy carte Pire nga bokk tarixe bu la neex na nga bokk ci yoonu Mouride na nga bokk ci yoonu Xaadir na nga bokk ci lii moom len nañ leen mën a concerné mooy na nga yor carte bi nga xamante ni carrément mooy carte Pire kon carte mën nañu Pire tey c'est démocratie. ak noo tudd. man maa ngi tudd Awa Sall. yaa ngi jugee. maa ngi tudd Awa Sall. Awa Sall. waaw maa ngi jugee Cité Aliou Diène. yaa ngi jugee Cité Aliou Sow. Aliou Diène. Cité Aliou Diène. oui Ouest Foire. Ouest Foire nee na moo ngi tudd Awa Sall moo ngi jugee Cité Aliou Diène Ouest Foire tey la moo waral tey sa teewaay tey stade Amadou Barry. tey teewaay bi kay mooy féete suñu un quart de siècle. oui. waaw Serigne Moustapha andi ñu fi donc. dañuy fêter comme on dit quoi. da ngeen di fêter rek mais daa am benn question xam ne la ko bëgg a laajte. kan mooy candidat wu Pire 2024. Serigne Moustapha mooy suñu candidat. Serigne Moustapha si mooy seen candidat. waaw. kon ñi nga xamante ni carrément tey jii ñoom ñëpp tey ñoo ngi fi tey jàpp nañu tey Serigne Moustapha si tey mooy seen candidat. man de Serigne Moustapha mooy sama candidat. yow de Serigne Moustapha si mooy sa candidat tey parti Pire tey nan lay demee mooy tey. képp nga xamante ni da nga nekk Moustarchidine wala Moustarchidaty rek yaay bokk parti Pire wala mën nga nekk feneen fi nga xamante ni doo Moustarchidine doo Moustarchidaty nga bokk ci beneen tarixe mën nga bokk ci biir parti Pire. effectivement parce que am na ñoo xamante ne duñu ay Moustarchidaty te ñu ngi si parti bi am na ñoo xamante ne aussi ay Moustarchidaty lañ mais nekk si parti bi mais quand même il faut comprendre que ne parti bi daayira bi mooy base am parti bi ak daayira bi c'est la même chose différence amul si voilà. kon parti bi ak daayira bi. c'est la même chose. benn la ñi nekk si parti bi ñoo nekk si daayira bi. kon ñu nekk ci parti bi ñoo nekk ci daayira bi. ñu nekk si daayira bi nekk si parti bi mais am na ñeneen ñoo xamante ni tamit duñu ay Moustarchidaty mais ñu ngi si parti bi te am pagaay ñii duñu ay jullit sax ñu ngi si parti bi. tey lan ngay conseillé ñi nga xamante ni carrément say moroomu jigéen lañ te nekk ci parti bi ak ñi nga xamante ne nekkuñu ci parti bi. mooy dëggu rek ak Serigne Moustapha li ñuy wax mooy dëggu rek ak Serigne Moustapha te jéem a fay bor bi loolu rek mooy suñu wax. voilà. dëggu rek jéem a fay Serigne Moustapha jéem a fay bor bi kon les Moustarchidines ak Moustarchidaty ñoom daal ba 2024 rek ñoo ngi ci biir. salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi noo tudd ak foo jugee. Babacar Ndaw jugee Kër Massar. Babacar Ndaw jugee Kër Massar. waaw. dafa mel ni maire Kër Massar Nord. sa turandoo la. waaw dëgg la moom la kay. Babacar Gueye. Babacar. waaw lan moo la tax a ñëw fii tey stade Amadou Barry. wax dëgg yàlla am sawarte ak kontante bu baax a baax ci teew fii bàyyi suñuy fi yëpp ndax ki ñu fi teew moo ñu ko jaral ndax ki nga xamante ni wax dëgg yàlla kenn weerantewul taxawaayam ci réew mi amul kenn kuy nekk Sénégal di suivre ni muy doxee ci réew mi ak politique yu réew 1900 ba léegi wax dëgg yàlla am na ci taxawaay bu kenn laam-laamewul moo tax ñun ñu nekk ay jeunes soppal ko suñu bopp ndax taxawaayam mosuñoo gis benn yoon bu ko état ger
wala moom mu ger état amul benn taxawaay bu kenn di laam-laamee ci réew mi wax dëgg yàlla képp kuy politicien fii royuwaay la moom sëñ Moustapha wax dëgg yàlla moo tax rek foo xamante ni woo nañu fa dañ ko fay teewal fu mu ñu woo ci Sénégal ak budul Sénégal dañ fay teew wane fa discipline wane fa yar bu jeexee ñu dem ñibbi ci jàmm. léegi Babacar tey mën naa xam tey parti PUR kañ la sosu. parti PUR kan moo ko sos. waaw tey la ñuy célébrer 25 ans de PUR. oui 25 ans Serigne Moustapha Sy moo ko sosoon ànd ci ak ay militants yu bare wax dëgg yàlla muy dox ba léegi ñu ciy sant yàlla bu baax a baax am na ay jamono nag taxawaloon nañ activité parti bi mais yooyu yëpp doon jàngat ñu réew mi doxee mais wax dëgg yàlla ku gis taxawaayam ci jamono bi xam ne dëgg rek mooy dëgg képp kuñ àndal am nañ ci moom yaakaar. képp kuñ àndal dëgg rek mooy dëgg. tey lan ngay conseillé jeunesse bi nga xamante ni carrément ñoo ngi nekk ci ginnaaw sëñ Moustapha. waaw ñu bàyyi ko xel rek bañ a réeroog moom ci doxalin ndax wax dëgg yàlla moom ku xool méthode am muy ci wàllu diine muy ci wàllu politique du dugal nit fu koy yàq lépp am intérêt réew mi rek la. mosul woote dara luy intérêt boppam. sëñ bi ñoo ngi lay contacter naan nee na lépp sëñ Moustapha rek intérêt réew mi la. ok baax na merci. salaamaaleykum soxna si. waaleykum salaam. soxna si foo dëkk. man yëmbal laa dëkk. doomu yëmbal nga. noo tudd. Seynabou Sarr. Seynabou Sarr tey lan moo waral tey sa teewaay tey si stade Amadou Barry. xanaa sang bu tedd bi moo ñu woo pour ñu ñëw teewal ko fi. sang bu tedd bi moo leen woo teewul leen fi tey ji yaa ngi carte d'identité. waaw maa ngi carte d'identité. tey lan ngay wax tey say morom yi nga xamante ne tey yor ñu carte d'identité. xanaa ñu dem wuti ji carte d'identité rek te voteel PUR. dem wuti ji carte d'identité voteel PUR tey ji PUR képp ka nga xamante ni carrément Moussa daat nga wala Moussa Diine yaay ngi si ngay mën a bokk PUR wala soit que tey mën nga bokk ci beneen tarixe bokk PUR. non sëñ Moustapha ñëpp la fi nekkal nekkul Sénégal sax dañ naan àdduna bi yëpp la fi sëñ Moustapha nekkal kon képp koo xamante ne PUR intéressé la rek ak lu baax lu jëmale Sénégal kanam rek mën ngaa voteel PUR. tey say morom yi ngay àndal tey surtout say morom mu jigéen tey loolu di conseillé tey. dama leen di conseillé ñu voteel PUR parce que dañ ne PUR parti de l'unité et de l'rassemblement kon ko voteel rek yaakaar di nga si gis njëriñ incha allah. kan mooy candidat PUR 2024. loolu moom fu dëgg fa yàlla xaw ma ko dañuy xaar ba sang bu tedd bi wax ko rek. waxtaanu biir néeg la. waaw incha allah. net Yeumbeul TV ba tey ñoo ngi direct fi nga xamante ni carrément mooy biir Yeumbeul TV ñëw tey ci fi nga xamante ni mooy stade Amadou Barry def benn reportage bi nga xamante ni tey jigéenu PUR ak góoru PUR tey ñoo fi nekk soxna si na nga def. maa ngi fi. soxna si noo tudd. Maam Xaar Diop. fan nga dëkk. Yëmbal. lan moo indi tey lan moo war a tey sa teewaay. xanaa suñ kilifa gu tedd gi rek ki ñu amul ku dul moom di ñaan tamit yàlla sàmmal ñu ko aaral ñu ko ñi ñaan tamit parti bi yàlla jëmale ko kanam. tey jii teewaayu jeunesse bi tey fii tey jii mitin la wala soit que dafa nekk la nga xamante ni carrément tey jii ci diine ngeen di wax. mitin la mais ñun daal yàlla dafa def ni lii daal suñ kilifa moo ñu ko jagleel kenn xamul daal. seen kilifa moo leen ko jagleel dara kenn xamul daal tey nan nga gisee tey jii mobilisation bii nii nga xamante ni carrément sëñ Moustapha def na ko. macha allah rafet na trop te kontaan nañ ci trop macha allah. kan mooy candidat PUR 2024. non xamaguñ ko dañuy xaar kilifa gu tedd gi rek. kilifa gi ngeen di xaar mu wax ko tey la koy wax wala beneen yoon. wóoruñu de ça dépend rek heure bu ñu ko waxee. tey lan ngay conseillé xale yi nga xam ne ñoo ngi biir PUR les Moussa daat. ñu ngi leen di conseillé tamit ñu jàpp ci parti bu baax ndax amuñu lu dul moom di ñaanal ñu parti bi daal nekkul sax daayira bi kese la képp ku bëgg lu baax rek parti bi nga war a foteel. léegi ku bëgg a dugg ci parti bi nooy def. ñun daal liiwuñ kenn ku bëgg a dugg rek ñun xajal nañ la nga dugg incha allah. soxna si ñoo ngi rafetlu say kàddu di rafetlu tamit si question yi. waaw merci. ok jërëjëf. lan moo la métti ci réew mi. ñoo métti ci réew mi. néew doole gi néew doole Sénégal yi. néew doole gi ñuy néew doole ak Sénégal. tey jii lu moo waral tey sa teewaay fii. xanaa 25 ans de PUR. waaw Moussa si diini nga. waaw kon taalibe sëñ Moustapha nga. waaw. mais dafa mel ni PUR tey ay taalibe sëñ Moustapha kese ci nekk daal. waaw ay taalibe kese fi ne de. ay taalibe sëñ Moustapha kese nekk PUR. déedéet am na ñeneen ñu dul taalibe. am na ñeneen ñi nga xamante ne ñu taalibe sëñ Moustapha. waaw. tey lan moo waral tey seen ñëw fii ci stade bi. di fête le 25 ans de PUR. maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na yàlla yokki leeram moom moo ko sos 1998 ba tey le 19 février. tey sëñ Moustapha tey lan la wax jeunesse bi nga xamante ni carrément ñoo nekk ci biir stade bi. li mu wax seen bi nga xam ne ñoo ñu stade xaa ñu taxaw rek ñu jàppale ko liggéey
ne ñu taxaw jàpp ci liggéey bi kii nga xamante ni carrément mooy ruube sàng ba tey xanaa Sons tey di nga mën a wax ak ñun Sons yi foo dëkk ak noo tudd. ñu ngi leen di nuyu ñu ngi tudd Khady Mbaye dëkk Wakhinane Guédiawaye. dëkk Wakhinane Guédiawaye. waaw. la ma war a sa teewaay. waaw xanaa nekk ay militants PUR ñuy féete tey suñu 24 ans moom moo waral suñu taxawaay fii gën a santaat aussi suñu njiitu parti mu nekk suñu kilifa muy Seydi Mouhamadou Moustapha ñaan yàlla gën koo aar gën koo sàmmal ñu capitaine ak bépp mbooleemu jullit ci barke Yonent bi. soxna si étudiante nga wala ouvrier da ngay liggéey. non damay liggéey. looy liggéey. ah est-ce que mën naa kaa wax. ah mënoo wax liggéey. non non. tey jii parti PUR tey étudiants yi rek ñoo fi dama ciy gis ñi nga xamante ni carrément ay étudiants lañ gis naa ñi nga xamante ni carrément tey dañuy liggéey dañuy yor seen ay fonction ci ay fonction lañ nekk gis naa ñi nga xamante ni carrément tey jii ñoom it tamit ay murid lañ tey la moo waral tey PUR. waaw xam nga parti PUR dañ ne parti l'unité et du rassemblement mu nekk parti boo xam ne basé wul rek ci musulman basé wul rek ci être moustarchid dafa nekk parti boo xam ne jullit baa ngi ci biir chrétien baa ngi ci biir juif baa ngi ci biir parce que responsable parti bi nga xam ne moom mooy Seydi Mouhamadou Moustapha ku ne xam ne enseignement bu muy dégagé nekkul que jullit kase lay jàngal wala tijaan kase lay jàngal looloo war a parti PUR nekk parti boo xam ne signification rek dafa clair ndax parti l'unité et du rassemblement waaw mu nekk loo xam ne nag mbooloo mu jullit ñëpp wala mboolee mu àdduna doomu aadama bu bëgg lu baax rek war nga cee jàpp sa fukki loxo ak juróom ndax njariñ kese moo ci nekk. njariñ kese moo ci nekk. te la ngay conseillé tey xale yi nga xam ne ñu nekk sa ginnaaw. xale yi. nekk sa ginnaaw. waaw xanaa ñu gën a góorgóorlu gën a jàppaat te xam ne aussi Sénégal la ñu nekk dara yombul mais parti PUR avec parti PUR mën nañ ne tout est possible. mën nga ruube tuuti ma gis. salaamaaleykum papa. salaamaaleykum. papa noo tudd ak fan nga jógee. maa ngi tudd Mandiabel Diakhaté dëkk Sukabek. Sukaabe Lam Sarr lañ koy waxee wala. Sukaabe Lam Sarr la ñuy wax wala Sukaabe rek la ñuy wax. ñun Sukabek la wax. Sukaabe rek la ñuy wax. papa lan moo waral tey sa teewaay. wàllu PUR rek moo tax ma di fi teew ngir kàddu Serigne Moustapha dugul dara rek lépp lu mu bëgg lu mu ne nangam nañ ko def rek ñun loolu lañ koy def. papa tey lan moo waral tey parti bi nga xamante ni mooy PUR. waaw parti bi PUR yàlla def na day Serigne Moustapha bu mu koy samp yàgg na ngir yàlla ak bëgg jotaay yi di xam ni daayira bi fu mu jëm mu mën ko fa àggale foog mu dugg ci loxo parti. tey parti PUR tey nekk na parti bi nga xamante ni mën nañ ne parti bi yaatu la mais parti bi message diine yi ci nekk wala ak message daal yi wala am na ñeneen ñi nga xamante ni carrément tey jii bokkuñ tey ci tarixa bi. bokkoo ci parti bi parti bi da wax dëgg yàlla li ma ci xàmme mooy bokkul ak yeneen parti yi parce que xam nga lu tax bokkul ak yeneen parti yi parce que parti PUR bu discipliné la bu yàgg ci jotaay bi kon bokkul ak yeneen parti yi kon lu ci mbanti am rek moom comme mi ngi koy jiitee rek ñun suñu xel day daal ci parti bi. léegi keneen nga xamante ne nekkoo message diine wala nekkoo message daal est-ce que mën nga dugg ci parti bi. bañ a mën a dugg parti bi amul message diine wala message parti bi même chrétien yaa ngi ci biir. chrétien yi ngi ci biir. ñu ngi ci biir. tey lan ngay conseil yi nga xamante ni mooy xale yi nga xamante ni ñu ngi ci biir parti bi nekk ay ndaw. mooy ñoom ñëpp ñu taxaw diglu suñu capitaine moom la ñu Serigne Moustapha joxañ comme moom la ñu joxañ nag ñun nañu fexe ba diglu ko lu ñu bëgg ñu def ko lu mu bëggul ñu bàyyi li bon rek mooy nga nekk ci biir daayira bi bokk ci biir parti bi ba pare ngay dox leneen loo warul dox li nga war a dox rek mooy tënku ci ndigal ñun boo gisee ñuy jëpp-jëpp di ñëw lu ko waral rek mooy nangu kàddu kilifa parce que man mi wax ak yow ba daayira bi sosoo ba léegi maa ngi ci. daayira bi kañ la sosu. daayira bi yàgg na nag. kañ la pour ñi nga xamante ni carrément xamuñu ko ñu mën ko xam. man nag wax dëgg yàlla mun ma la wax ne dot sàngam la mais li ma wóor bu wóor mooy bu ma doon bind tey dinaa wax ni daayira bi bind sàngam la mais man mii cosaanam ba Serigne Moustapha ba fii may toog di wax ak yow fu mu teg tànk maa nga fa. cosaanam daayira bi mu sosoo yàgg na mais mun leen wax date bi kañ la te moom nee na paa bi ci biir waxam nee na sëñ Moustapha biir PUR bi nga xamante ni carrément sos na ko ba tey ñoo ngi koy sos 1998 kon ça veut dire que kon tey la 25 ans yi. parti bi tey la 25 ans bi moom anniversaire am tey la 25 ans. anniversaire bi papa xaar ñu dem seeti keneen ci kanam. incha allah yàlla def jàmm. jëlal ma sama maman ji borom musóor bu jongo ma bii. yaay man day jamono laa tudd maa ngi jóge Saint-Louis. Saint-Louis nga jóge yaay bay ndar sori na de. waaye lu ko jar ak ka jar. bu nga ñëw da ngaa daw wala da ngaa jël oto. dama jël oto.
da ngaa jëloon. waaw. yaay booy tey la moo waral tey sa teewaay ci stade Amadou Barry. ñun xanaa engagé wu rek suñu choix moo jaral lii yëpp. mais ci li ma dégg dama dégg ni ñi nga xamante ne dañoo jógee bu sori dañ leen jox oto jox leen xaalis pour ñu ñëw. kenn joxuñu xaalis. kenn joxu leen xaalis. kenn joxuñu xaalis. da ngeen engagé wu ñëw. dañu engagé wu ñëw. waaw. kenn fayuñu. tey lan ngay conseillé ndaw ñi nga xamante ne ñoo ngi dëkk Ndar nekk ci biir parti bi. ñu góorgóorlu rek jàpp te xam ne lu fu waay jàpp rek bu yàggee njëriñ fekk la fa te yaakaar naa parti bu doon ay caaxaan kon heure bi kenn waxatu ko. bu doon ay caaxaan heure bi kenn waxatu ko. du caaxaan te yaakaar naa kin tax a jóg caaxaan taxu kaa jóg. ah nee leen tax a jóg caaxaan taxu kaa jóg. bàyyi ma ñëw ci nga xam kilifa gi ñoo ngi lay ziar. sang bi nax nu kazalika ñu ngi lay ziar. kilifa gi naka yitee. ñu ngi fi ñu ngi ci jàmm alhamdulilah. kilifa gi noo tudd ak fan nga jógee. man Pape Diaw la. Pape Diaw fan nga jógee. maa ngi jógee ba Léona. Léona nga jógee. Léona Louga. Pape Diaw lan moo war a tey sa teewaay tey stade Amadou Barry. sama teewaay en tant que nekk rek militant bu parti PUR. moo tax ma ñëw ci nga xamante ne nii mooy meeting bi. mooy meeting bi. Pape Diaw yaakaar naa ne PUR nee nañu yàgg na. tey élection yi locales yi passé nii PUR fan la am fi nga xamante ni carrément benn commune boo xamante ni PUR a ko jiite. commune yi mu. commune bi nga xam ne PUR moo ko jiite nekk fa maire. moo ko jiite xam naa ni am na ay communes yoo xamante ni jiite na ko nekk ci maire donte leen xëy na peut-être mënuñoo lim yi mu doon. tey lan moo leewal tey parti PUR ak député maire Bara Gaye. député maire Bara Gaye dafa nekk koo xamante ni dafa xam naa ni am cofeel ci ki nga xamante mooy président du parti bi te xam naa ni ni mu kooku di doxalee muy li nga xamante ni mooy lu yar askan nekkal askan xëy na peut-être loolu mooy cofeelam ci moom ba nga xamante ni moom mu jox ko loxo. man ci for naa ci wéy ba ñu ne sëñ Moustapha dafa bëgg a jël Bara Gaye def ko candidat 2024. loolu de ci yow laa ko déggee. for ci wéy bi. waa ci yow laa ko déggee de. kon kan mooy candidat bi 2024. waaw loolu nag moom bu jotee rek di ngeen ko xam. Papa Diaw amoo loo ñu mën a wax. candidat PUR 2024. maanaam. candidat PUR 2024 kan la Papa. candidat PUR 2024. 2024. waaw. ki mu doon kay xam nañ ko. ki mu doon xam nañ ko. kan la xam nañ ko de. kan la fi mu toll nii. waaw bu fekkee ni soxla nañ ko ñoo koy jël ñun maam Cheikh mooy candidat spécial bu su fekkee ni ñun nag dañ ko bëgg a jox keneen ñu jox ko keneen waaye ñun ca kaw ca kanam. yéen ci kaw ci kanam quoi mais xam ngeen. waa PUR xam nañ kan la. xam nañ kan la. waaleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak foo jógee. Babacar Ngom. Babacar Ndaw. militant nga ci Pastef wala da nga nekk nga xamante ni carrément ci leader yi nga bokk. PUR 100%. PUR 100%. PUR 100%. PUR 100%. waaye PUR 100%. sëñ bi lan moo waral PUR. lan moo waral PUR comme li waral parti politique yëpp rek. non xam nga tey li waral parti politique yi bari na waaye dama bëgg a xam lan moo waral PUR ak lan moo undu PUR. PUR daal taxawaayam ci réew mi doonul lu dul bëgg réew mi jag comme xam nga ni góor gi kilifa gi président parti PUR am na lu mu liggéey ci ay ndaw yooyu xam ko taxawaay boobu rek la nit ñi am pour Sénégal rek mooy ñor parti PUR amul leneen. xam ngeen jàpp nañ date élection bi. xam ngeen jàpp nañ date élection bi. ko bu baax a baax a baax. le 25 février. incha allah. kan mooy candidat PUR. kooku xamuñu ko dañuy toog déglu kilifa yi. xamuñu ko kan mooy candidat PUR. non ñun xamuñu ko. man for naa ci yooyu ba ñu ne monsieur le maire Bara Gaye la dégg naa ci ñeneen dégg naa ko ci. wax dëgg yàlla loolu xamuñu ci dara ñun loolu du suñu ay préoccupation xamuñu lan lañ xam moo ñu joxoon ñu rek ñu jëfe. joxoon leen ngeen jëfe mbaa ndawu PUR nga xamante ne carrément ñu nekk ci biir PUR am nañu carte d'identité. ñëpp incha allah fii moom parti ba organisé la waaw. lan nga conseil ndawu PUR yi. xanaa ñu gën a taxaw góorgóor rek ñu war a bindu ji dem bindu ji taxaw xaar góor gi mu wax ñu joxe incha allah ñu jëfe noonu ci barki yonent bi loolu rek la incha allah. PUR kañ la sosu. PUR mu ngi sosu 97 je crois non 98 waaw. PUR tey bu mu sosoo ba léegi tey ban commune la PUR am benn maire wala soit que ensemble moom ko député. PUR am na maire yu bëri. ci ban commune la. man Thiès laa dëkk boo demee Thiès am na commune am na maire. non ban commune xam moo tamit Thiès laa dëkk waaye ban commune la parce que commune yi commune zone nord. commune zone nord. waaw. Thiès Ouest. Thiès Ouest. kooku nu mu tudd. Jiite Mouhamadou Jiite.
parce que damay dégg ñu ne PUR dafa nekk parti ba nga xamante ne tey jii fu ñu dajaloo day yomb mais 8 jours su jotee rek ku nekk da ngay jël sa yoonu bopp. absolument loolu amu ci. kon loolu amu ci. mënuñu doxee noonu sax nag. kon maanaam mbir bi amul clan daal. non absolument. waaye góor gi noo tudd ak fan nga jógee. man góor gi Njaay laa tudd. góor gi Njaay nga tudd. dëkk Yoof. dëkk Yoof. waaw. maa doon fi maire bi dafay ni ngay riimee dafay mel ni maire bi dafay nga bëggee nii. déedéet. waaw. Paa Njaay wax ak yow rek. waaw dégg naa. papa lan moo war a tey sa teewaay tey ci meeting bi. sama teewaay ci meeting bi mooy wane suma bopp ci sama kanamu kilifa. parti bi dafa am ñaar fukki at ak juróom ñu war ko feeñal ñëpp yëg ko mais pour ñu feeñal ko présence la laaj bon comme meeting bi moom la ñu am ñu war a ñëw wane suñu bopp par rapport ak suñu kilifa. tey jii tey ngeen di fësal tey seen candidat bi nga xamante ni mooy 2024 wala. man na am man na bañ nekk parce que ñun benn candidat la ñu am. sëñ Moustapha moom mooy sunu candidat ku mu joxe njëg ñu jël ko. ku mu jël joxe ñu jël ko. tey ndaw yi nga xamante ni carrément ñoo nekk biir. tey ci en tant que seen kilifa nga yàgg trop ci biir parti bi. lan nga leen di digal comme conseil. benn conseil laa am mooy ñoom benn nopp la ñu am benn gémmiñ lañ ko war dëkk. est-ce que war nañu wàcc tamit ci terrain bi. war nañu def massification ñëpp xam ne nu ngi ci terrain bi. commencé nga wàcc ci terrain bi. lu tax ma wax loolu boo nekkee ci dëkk bu ñuy màtte boo màttewul signal ñu xam ne am nga bëñ dëgg ba boolu dama ne boo nekkee ci dëkk boo xam dóore boo dóorewul yëkkil sa loxo ñu xam ne am nga loxo boo nag jaadu na jeunesse PUR wane ne PUR parti la boo xam ne parti bu yàgg ñii fi nekk parti yi fi nekk actuellement PUR ci mag waxuma ay PDS waxuma ay PS ak yooyu mais ñi nekk ni si mouvement di daw ñi si ëpp PUR leen ma. parce que PUR maa ngi dégg 25 ans la ñu kii te dégg naa ci wéy bay ne PUR ëppal na 25 ans. ëppal na 25 parti la bu dundaat rek. ah parti bu dundaat la. waaw parce que dafa dox tànk parti maam CPSS bu maam Cheikh daanaka benn yoon la rek. parti bi moom ki ko njëkk a sos ban année la ko sos. ah yàgg na de exactement mënuma la wax ni jàpp naa date bi ko maam Cheikh sos. waaw jàpp na date bi ko maam Cheikh sos. waaw mais bii moom mën naa la ko wax. waaw bii moo am solo. bële fa la ñu fekkoon mais bii mooy noppal solo ndax bii mooy actualité. jërëjëf papa sant nañ la gërëm nañ la. jërëjëf yàlla na yàlla ziar. nga koy delloo. sëñ bi fan nga dëkk. maa ngi dëkk Grand Yoff. yaa ngi dëkk Grand Yoff loo tudd. Saliou Deme. tey sëñ bi Saliou tey lan moo war a tey sa teewaay tey ci li nga xamante ni sëñ Moustapha war na ko ci stade Amadou Barry. waaw ñëw rek def fendoo fête bi ak sunu militants yi sunu camarades yi nga xam ne moom la ñu bokkal parti bi muy 25 ans yi nga xam ne moom la parti bi am ñu ñëw ànd ko ak président du parti pour fêter ko ak moom. tey jii ndaw yi nga xamante ni carrément ñu ngi ci biir PUR tey lan la ñu leen war a conseillé pour joxe ko di koy jëfee. waaw ñu xam seen responsabilité rek jël ko ndax réew mi ci seen loxo la war a mujj donc ndaw yi tey ñoom ñoo war a mën a définir luy seen avenir mooy ñu def les bons choix les bons choix nag moom mooy tànn ñi nga xam ne dañu am ay valeur pour mën a jiite réew mi parce que problème bi yëpp c'est un problème de valeur waaw nit ñu jub rek la réew mi soxla parce que li fi war a am ci xam-xam li fi war a am ci koom yëpp mi ngi fi mais ñu jub ñu ay nit yu am valeur yu ko doxal rek moo ñu manqué kon nag na ndaw yi jël seen responsabilité bañ a juum ci seen choix pour xool ñi nga xam ne moom lañu war a tànn mu nekk des hommes responsables et des hommes d'état des hommes de valeur comme ni ko waxee ci commencement bi. tey mën nga maa leeral dara diggante sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko. waaw loolu nag moom xam naa dañ koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor parti waaye de façon li nga xam ne moo fes ci kaw mooy que ni ñoom ñoo bokk coalition muy coalition Yewwi Askan Wi muy parti PUR bokk ko Pastef ak Taxawu Sénégal ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal donc coalition la coalition tamit defe naa ni ñoom ñëpp ñoo bokk objectif moo dañu nekk di opposé wu à un régime boo xam ne dañu jàpp ni régime bi dafay noot Sénégalais yi di fi def dictature donc ñu woote coalition boo xam ne daañu ci mën a booloo ñoom ñëpp pour Yewwi Askan Wi. jërëjëf sëñ bi ba tey ñoo ngi direct fi nga xam. joxal ko salaamaaleykum sëñ bi. sëñ bi ñoo ngi lay ziar. waaw ñu ngi la koy delloo bu baax a baax. sëñ bi noo tudd ak foo jógee. Omar Mbengue jógee localité Ngor.
localité Nord. localité waaw Ngor Yoff Ouakam. Yoff Ouakam. sëñ bi tey lan moo war a tey sa teewaay fii ci stade Amadou Barry. waaw suñu teewaay fii ngir yàlla ak parti de l'unité et